dikkati na fu dëkk neexee tribune yéen kaay ne ma démb Thiès président Macky Sall daal di fay mobiliser yéen kaay bi dee média bi ne ma dara troisième mandat daal la Sall ngaari lam tooro burge de bëgg ci mim réew tax nag mu am ab séjour présidentiel ca cité du rail tribune yéen kaay ne ma président Macky Sall nga woon Thiès lépp luy kaar daal di bàbbee ko ci gox bu ne ci réew mi dem wutali Thiès tribune ne ma tàmbali naa jëli mesure moom président Macky Sall Dakar Times ne may ma ñëw rek laataa loolu moom président Macky Sall def nay bilan boo xam ni nag ay ambition présidentielle la turbine naan kon ma ne la na bilan bi wàcc ñu xool ndax nag xam ngeen ni conseil des ministres bi war a am tey du bu njëkk bi nga xam ni moo amoon ca Thiès laataa ñuy diggee leneen ma ne la dañu évaluer la nga xam ni diggee woon nañ ko fa ci njàng meeg njàngale mi ci wàllu caada ak cosaan ci wàllu wér-gu-yaram ci entrepreneuriat féminin ci xëyub ndaw yi ci sécurité ci sport turbine yéen kaay ne président Macky Sall na yor loolu ndax nag saa si tembe ñi ngi wax nag waxum dekkil raay Sud Quotidien naan man du yomb de dekkil raay googee nga xam ni président Macky Sall moom la nar a soobu day dina miti lool l'observateur ne tey daal Thiès la dëkk neexee bilangu réalisation yi président Macky Sall war faa tegu conseil présidentiel ak conseil des ministres ca Thiès googee ñu yàgg faa diggee 2012 ak tey luñ fa def Sall naan laataa lool daal tex may ree ñépp ma teetu saa si tembe ci diwaanu Thiès te naan Thiès nag saa si tembe comme mburu ak soow bés bi le jour naan kon déet mburu ak soow Sall ngaari lam tooro burgede naan kon en tout cas foroxul turbine ne ma en tout cas ni ki démb ay kujje yu metti moo am diggante apéris yi ak waa réew mi lee fa yéene kaay ne ma tegal foofu sa loxo maa ngi ñëw ak yow ci Idrissa Seck critique yéene kaay ne laataa loolu guerre des pancartes day dëgg démb moo am ci diwaanu Thiès turbine ne que en tout cas Abdoulaye Dieye moom yëkkati nañ ko moom jiital aéroport international Blaise Diagne turbine yéene kaay ne ma mobilisation gi moom président Macky Sall day def ci ne jàkk critique yéene kaay naan maan waxtu woowu Yankhoba Diattara dafa fatt fépp turbine yéene kaay ne xanaa déggoo diggante waa APR ak réew mi defante gu metti moo ca amoon critique yéene kaay ne ma moo taxit avenue Caen waa réew mi dañu koo fees del président Macky Sall ni gees ni Yankhoba Diattara sama yaram daw na yéene kaay bi naan maan ña doon wax diggante Idrissa Seck ak président Macky Sall neexul ni ki démb day Yankhoba Diattara weddi na tuuma ba guddi laa ni la gaa yaa ngi taxaw ak seeni pancarte di sargal président Macky Sall las yéene kaay naan maan mobilisation bu rëy ni ki démb day moo am ci diwaanu Thiès le mandat yéene kaay ne ma bañi nga xam ne dëkkuñu fa dañoo defu renfort Pape Modou Fall directeur de l'emploi njiital coalition sàmm suñum réew moom ci boppam def na renfort foofee ca Thiès le quotidien ne moo taxit tournée président Macky Sall ba ca Thiès day bari nay couleur gaa yi wane ni nag Thiès googee Benno Bokk Yaakaar moo ko moom Walf Quotidien naan maan lu mu neex bu leen fàtte ni Benno Bokk Yaakaar ñëpp ànduñu ci troisième mandat président Macky Sall bi tribune yéen kaay naan maan moo ne day démb luñ def ci diwaanu Thiès xeeb ko te troisième mandat moo waral lii de l'info yéen kaay ne ma Thiès googee Idrissa Seck day fa la jàppee Ousmane Sonko gaaral ko lu am jom waay moom Idrissa Seck naan opposant yi ci boppam ñoo ma xeex ndax bëgguñu woon ma doon chef de l'opposition ndax nag ñaar jàpp ñetti milliards yi ma waroon am lañu ma soxoree woon te idi naan képp koo xam ni am nga yéene njiite réew mi moytul nag taal réew mi mbaa nga fas yéene soppi Sénégal gi doom libération yéene kaay mel ni ku naan maan diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall day weesu nañu stade ñaaw na ba noppi xanaa kay gën a ñaaw ni ki démb lañu ni nii Mohamed Samba Jim ñu koy wax Hannibal yéene kaay bi naan maan lañu tuumaal Amidia lañu koy tuumaal muy force spéciale bi te juge Mamadou Seck moo defub délégation sûreté urbaine ñu dem jëli ko rado ak Amnesty naan lii bu dakkul day réew mi mën na dugg ci guuta libération naan maan en tout cas coowal Adji Sarr li jeexagul ndax nag njiital Pastef kalaame nan ordonnance bu doyen des juges ba tey jii la ñuy leeral mbir mi fu muy mujjee source a naan maan bëre bu keeg mbaam la de wiiri rek la pour gagner temps waaye daal saa si tembe à tout moment gars yi nag mën nañ jàpp datu procès ngir mën a atte Sonko ak Adji Sarr mii te nag loo ci manti dee git Sonko mën na dem pourvoi en cassation waaye yeexal jël rek ndax coow li mooy attekat yi ci boppam loolu tënku leen tribune yéene kaay mel ni ku naan maan président Macky Sall ma nga woon diwaanu Thiès di fa yër troisième mandat l'évidence yéene kaay naan maan bu ñii di gàmm ñii di ras dem gars yi bu ñuy wane pancarte moom Cheikh Issa Sall ma ngay plaider nag waa Mbour di sàkku nag ab programme spécial ci Mbour yéene kaay bi naan maan Cheikh mobilisé na waa mouvement am dem terewul nee na jàkk président naan kon gestul waa Mbour ndax lu toll ci juróom-ñetti junni ci militant topp nañ ma te ñëpp nga bàyyeekoo Mbour kon jël Mbour def ko région farata la jël Mbour Diass ak Joal Fadiouth def koy département lii loo ci mën ci dégg doléance askanu Mbour gi yépp la tribune yéene kaay naan man président Macky Sall ma nga woon ca Thiès foofu troisième mandat la fay wër mu leer yéene kaay bi naan man présidentiel bii mooy présidentiel boo xam ni daraay kenn wóoragul ndax nag saa si tembe ba nii gars yi ku nee ngi naan candidat laa de waaye ca cappaandaw ga kan ak kan mooy dem xamuñu moom président Macky Sall bi nga xam ni moo jiite réew mi yoon ne ko mënoo nekk candidat ay ñoñam weñ loxoom ne ko candidat ngay doon moom ndayu mbi ligi ci boppam boobaak léegi àdduwul tribune naan
maan ba Sénégal doonee Sénégal ba tey li am ci présidentielle 2024 gi mësta am ci réew mi ñuy jëm ci élection te kenn xamul kuy bokk ak kudul bokk ñu fàtte la ñu taarix jàngaloon diggante 2000 ak 2012 di jëfee maa tey ak lalu saf turbine naan maan ak lu mën a am bu leen fàtte ni saa si tembe day ñi ngi waajal màggalu Kazu Rajab sëriñ Amadou Badawi ci yéenekaay bi di fàttali ay njàngaleeg sëriñ Fàllu Mbàkke di fàttali it jaar-jaaru sëriñ Fàllu Mbàkke waaye it di ñu xamal kan mooy borom na am mu am Kazu Rajab le 17 février 2023 di ñaan yàlla mu yóbbu nu ci ak jàmm laataa loolu ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm